That's what am I fucking about? That's what it is. Yes, you can. déggoo anglais da ngay wax olof. Balla Gaye doo ma may yow ba mu pare. ok. This one a higher man nag. This guy you like man. Mas nigga. Hey, shut up, man. Shut up man, my bro, shut up. Hey, shut up, Carnival gas, man. Shut up man. Hey, Tafa fucking about. may fan tey. sonn naa ci anglais yi. est-ce que xam nga ni ma la gisee nii Balla bëggul bés bi ñëw. loo bañ mu yegg si bu ko jàppal bés. kon bés bi dina ñëw. bés baa ngi ñëw. Balla nee na su bés bi ñëwee dina la dóor ba ngay bëgg a dee. la suuf si dañ ci xam dara incha allahu rabi. waaye ni nga toll nii jaadu na lan moo ko waral. entraînement la rek du leneen. man damaa bëgg a xam ndax Balla Gaye kese moo tax wala yow da nga entraîné pour lekk mbër yëpp. ne du pour moom pour ñeneen la mais pas pour moom. Balla mbaa di nga taxaw gis nga kii ni mu toll. incha allah bu neexee yàlla. kii dafa ponkal ba mënul yëngatu fi mu taxaw sax jógewu fa. fi mu taxaw la taxaw ba léegi. waa kon kii bés ba noo ko war a def. mooy dama koy duma daan ko. dafa dégg nga Balla li mu wax nee na da lay duma daan la. kii bu nee damay duma moom. anyway moom nii la mel naturel ñëpp xam nañ ko. Balla nee na ni nga mel de bi ngi wax de. nii lay mel de amul wax de. dafa yaa ngi may xool sànq ba léegi loo ma bëgg a wax. yow. ay Balla déggal kii naan ma yow rek tiit naa de. yow ba kañ. tiit naa de wax ko mu xool la te mu bàyyi ma. xool ma moo gën nga yow. wuy sama ndey Balla kaa ñu daw Tafa daanu na rab.